asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm suñu chaîne bi Infotech Wolof ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax ci seen teewaay suñu chaîne bi Infotech Wolof waaw tey moom dañoo ñëwoon rek pour wan leen nan la ñuy désactiver démarrage bu automatique ku clavier visuel bi ci Windows waaw ndaxte des fois da ngay taal sa machine nga gis clavier visuel bi di démarrer automatiquement loolu mën nañ kaa dindi. naka lañ koy dindee dañuy ñëw menu démarrer wala recherche suñu laalee recherche directement ñu rechercher panneau de configuration moo nekk nii panneau de configuration ñu cliquer xaar mu ñëw bu ñëwee ñëw option d'ergonomie ñu cliquer option d'ergonomie bu ñëwee option d'ergonomie ñu laalaat option d'ergonomie. Option d'ergonomie. Ensuite, simplifiez votre utilisation de l'ordinateur. Utilisez les outils de cette section pour vous aider à démarrer. Windows peut lire et parcourir cette liste automatiquement. Appuyez sur espace pour sélectionner l'outil mis en surbrillance. Utilisez l'ordinateur sans souris ni clavier moo nekk nii. Ensuite boo leen xoolee fii nii dañoo bind si vous désactivez ces outils il démarre automatiquement lorsque si vous sélectionnez ces outils il démarre automatiquement lorsque vous vous connectez waaw léegi boo laalee fii comme fii ñun dañoo fekkoon mu activé wu gis ngeen utiliser le clavier visuel léegi boo ko bëggee dee na ngay laal nii mu désactivé wu ensuite nga ñëw appliquer ensuite ok bi fii nii lañuy ñëw et bu ñëwee fii nii Option d'ergonomie. activé wu na Simplifiez votre utilisation de l'ordinateur. kon boo gaay tey lii lañ leen andiloon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci li ngeen teewlu vidéo yi ba mu jeex ñu ngi amaan mbégte ak contentement rek waaw ci seen teewaay suñu seen bi ñuy wax tamit ñi nga xam ne abonné wuñ ñu ngi leen di ñaan ñu abonné daf ñuy dooleel rek dañu encouragé waaw di leen jox dig daje beneen vidéo waaw Infotech Wolof la woon WhatsApp gaay nekk na ci jàmm